jërë ngeen jëf mbokku internet ak téléspectateur yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile ñu gën ko xam ci les échos du moment muy am mercredi bu jot ci waxtu bile ñu si war si faram fàcce lépp loo xamante nag njal na actualité réew mi actualité nag boo ko waxee nag dina jëm ci sport dem ci culture dem ci société waaye tamit dem ci politique laata loolu ñu leen di wax émission bi nag vice versa la ku nekk ci yéen war na ci mën a indi xalaatam wax ci gis-gisam nan la gisee li nga xamante ne mooy émission yi ba tax na comme ni ñu koy defalee mercredi bu jot dem seeti ci biir réew mi maanaam mu sori wala mu jege jël fa invité boo xamante ne gis nañ ne présence am day am maanaam li nga xamante ne mooy importance ci askan bi loolee tax nag tey ñu dem boo fi nga xamante ne mooy ca Kaado jël fa koo xamante ne ndaanaanu séeréer la ab mbër la koo xamante ne tamit day def li nga xamante ne mooy wareefam ci làmb doon ko am jom tamit képp kuy suivre ay làmbam bi nga xamante ne révélation la ci ëttum làmb ba tax na tey dañuy bàyyi moom mu nuyu mbokku téléspectateur yu Jama TV yi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan sama mbokku séeréer la nag Opogo waaw Opogo nag vraiment di la gërëm di la sant Langbar ci sa teewaay fi nga xamante ne mooy ci Jama TV ana daan ngay nuyoo mbokku téléspectateur yi nga xamante ne ñu ngi lay bàyyi xel bu baax. asalaamaaleykum waa Jama TV. maa ngi leen di nuyu di leen di gërëm di nuyu képp kuy seetaan Jama TV rek maa lay nuyu di béggee sama fans yi. di nuyu waa Kaado waa Foundiougne waa Gaage Bokar Gaage Modi. waa Log yëpp maa leen di nuyu ak waa Ndangaan Sambu. di leen di béggee waa Jama TV yëpp. aussi waaw. ok xëy koy kee fe la xama émission ne kaa def ka émission na paafal a ref no séeréer waaw parce que vraiment ka ref ka andoona yee ke ta laya ka waraloo nan wiin we an xaro exactement waaw parce que o ɓiy no séeréer o mais d' abord nu mbaa ngooyit no numéro ne ref na lang mu nekk 78 116 82 38 ci numéro boobu ngeen di woote 78 116 88 ngeen dem ci fi nga xamante mooy suñuy plateforme TikTok Instagram Twitter fi nga xamante ne mooy tamit ci YouTube bi ak Facebook ngeen di si bës ay kër c'est la meilleure façon pour ngeen jàppale ñu comme ni ngeen ko xamee rek waaye tamit c'est la meilleure façon pour ngeen di booster li nga xamante ne mooy suñuy canal de communication. Langbar tey naka climat bi noo ko dundee dafa tàng dafa sedd ou bien. waaw xaw naa tàng rek. di dugg si seddaay bi. mais xaw naa tàng. mais nag on gère quoi. mais il paraît que yéen mbër yi moom mu tàngax sedd souvent doo leen koy seet pourquoi parce que ma gis ci làmb yi. da ngeen di dem ci làmb mais day sedd guy mais du tere da ngeen di. waaw boo duggee si làmb moom da ngay ànd ak activité ak puissance boo xamante ne seddaay bi moom balaa nga koy yéeg il faut que làmb bi rek dem ba jeex. ngay door a yéeg seddaay bi waaw. macha allah am na solo bu baax a baax ñu ngi nuyu tamit ki nga àndal léegi liñ bëgg mooy ñi nga xamante ne da nga leen bëgg a may opportunité yi muy say fans muy say supporters ñu lay dégg xamuñu yow yaay kan tey boo ñu doon tracer sa parcours d'abord ndax Langbar moom dafa bokk ci famille buy bëre ou bien dafa judd rek làmb nekk ci moom. Langbar bien vrai que famille mi yëpp ay mbër lañ. sama papa mbër la woon. sama mag yëpp mbër la woon. am naa ay doom baay yoo xamante ne dañ doon bëre. comme ni nga ko waxee Yaxu Ndangaan j'espère que ñëpp a ko xam lu bëri Isaaxa sama mag la ñu ñoo bokk ndey ak baay Omar sama mag la ñu ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp dañoo doon bëre man nekk xale di leen di seetaan di ànd ak ñoom si làmb yi làmb nekk culture boo xamante ni daf maa neex daf maa dugg daal man nekk loo xamante ne man daal looloo ma dugal si làmb vraiment may ànd ak mbër yi sama papa bëgg làmb mais nag sama yaay bëggutoon làmb sama papa rek moo bëggoon làmb ci ok léegi làmb jooju nga xamante ne da nga bokk ci famille boo xamante ne ñoom dañuy def làmb ñoom ñoo la inspiré maanaam xëcc la ci wala ñoom dañ la bàyyi ak sa choix yow nga ñëw dugg ci waaw première bi dañ maa bàyyi ak sama choix ma dugg si ndax dama doon jàng làmb ji moo tax ma bàyyi jàng ma choix ne làmb laa bëgg dugg si làmb ji ñoom aussi ñu dem ba xam ne man am naa talent bi mun naa ko ñu xëcc ma aussi dugal ma si làmb
ok ok à la fin lañ la dem ba ci biir ñu bàyyi la. waaw à la fin ma dem ba ok si biir wax ñu nga ci bàyyi ma si njàng loolu. dinañ ci ñëw. Ñëw, mais waaw. est-ce que ñoom liñ doon xaar ci yow ci làmb au début xam nga souvent da ngay gis doomu musicien. du bëgg a doomam dem ci musique. Dem ci doomu musique. mbër tamit souvent papa yi duñ bëgg mu dem ci mbër da dañuy xam li nekk ci biir. ci biir ci waaw. ay lor ci ay leneen ak leneen. mais est-ce que bi ñu demee ci biir ci yoon bi ñu bëggoon nga tegu gis nañ ne tegu nga ci ba am nañ ci yow fierté boobu noonu. waaw bu may door a dugg si làmb nag sama yaay bëggutoon làmb ji. Même bu ma doon dem si làmb sax moom ak sama papa dañoo doon xuloo bu metti mais à la fin bu sama papa demee ba gaañu. may bëree di commencé am lu bëri si làmb ji. moom la sama yaay doora bëgg làmb ji. ma nekk si làmb ji nekk si di bëre yàlla jàppale ma ndax bu may door a dugg si làmb booba xale bu ndaw la tout tànk yàlla jàppale ma. yàlla jàppale ma trop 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 si làmb ji. mais sama mbokk yëpp ànd si di ma jàppale. di ma conseil di ma defal lépp. ba nii instant yi ma nekk si làmb. ok léegi képp ku sañoon ci sa waajur ci liñ ne. da nga leen ciy topp. ba dem baraw leen ci. mais tey na nga ko nga doon dundee comme bëgg ci làmb tey sa papa d'accord si ndax xam na li ci ne. mais sa yaay peut-être bëgg doom tax ba bëggul nga dugg ci. loolu noo ko doon dundee exactement. lu metti la woon xam nga sama dëkk yaay ñoom xamuñ làmb duñu tegg làmb muy kaddu bu ma yaroo. ñoom dëkk lislaam la. amul duñu tegg ndënd duñu def dara. ñoom ziyaar lañ xam gàmmu lañ xam. sama yaay nag loolu la toppoon bëggul ma bëre. sama papa moo dëkk Ndangaan Sambu dëkk bu ñuy wax Ndangaan Sambu. moo foofu moom am na ay mbër am na lépp sama papa dafa bëggoon làmb. dafa bëggoon bëre encore. bu ma duggee si làmb am talent bi mu dégg ne man mën naa bëre loolu neex ko trop. même bu ma doon dem si làmb sax def ma doon woo di ma conseil di ma wax ni ban tànk ngay jiital. booy dugg si làmb nii ngay def mais sama yaay moom. nanguwutoon loolu noonu parce que dëkk bu mu dëkk. amul làmb te moom doomu sëriñ la. ndax sëriñ Bakado bu ñuy ziyaar mooy papam. moo tax ma doon aaye. mais à la fin bu ma demee. ba mu xam ne kii bëgg na làmb ji te làmb ji moo ko teree mu jàng. mu door a ànd ak man si làmb ji. mu bàyyi nga def choix bàyyi ma def choix. ok mu daal di am solo. léegi li ñu bëggoon a xam est-ce que laata sa waajur bu góor di génn àdduna moom ci boppam est-ce que amoon na la chance. lekka sa njëriñ ci làmb ou bien fekkagul nga commencé di kii. waaw sama waajur bu góor bu muy génn àdduna nag booba defaguma dara si làmb. booba damay door a dugg ay mbapat. ay mbapat ay poussière ay saaku ceeb. laa doon bëre. si la moom aussi marqué na ma trop sama làmb. ndax amoon naa fierté amoon naa yaakaar si moom ne. bu nekkoon ba heure bii nii. dinaa gën a am doole. voilà exactement dinaa gën a am wéeruwaay. vraiment di ko ñaanal fu mu nekk yàlla mu gënal ko fii nii mu jóge. amiin est-ce que ça vous arrive souvent comme nga bëri mag yi nga xam ne tombé woon nañu sa génération sa way buy bu góor wax la ne peut-être ndax wax dëgg neex yàlla fekk nga fi ku doon bëre muy sa waajur yaa ko dàq bëre wala moo la dàqoon bëre wala lii ci moom nga ko jëlee uppee est-ce que yooyu souvent du la. waaw dama doon dem si làmb ili bu ma demee bëre bu neex ambiance. buñ ma woowee laaj ma ndax kan mooy sa baay man leen Badara Fatou Sané mu ne ma gas dami o waagi loolu lañ ma doon wax. ñu ne mënut a ñàkk quoi. waaw waagee ñàkk waaw mënut a ñàkk. ndax sama papa moom defoon na jaloore vraiment defoon na jaloore boo xamante ni dama doon dox sax gars yi dama ko doon wax. waaw ma ñëw nag topp si tànk yooyu di bëre di animé. fu ma dem ñu wax ma ne ndax kan mooy sa baay ma ne may leen Badara Fatou Sané mooy sama papa. ok ñëpp wax ne mënut a ñàkk. ok duñ la dagg dañuy jël kooku ci ligne bi asalaamualeykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi ziar. ça va ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. mbaa yéen a ngi ci jàmm baax. alhamdulilah noo tudd foo dëkk ak fooy woote. man Bafa laa tudd Bafa Gueye. Bafa Gueye. waaw. ok Bafa yaa ngi ci biir émission bi ci biir Jama TV en direct. waaw dama amoon écho comme da ngeen waroon invité Langbar. waaw man nag dama yàgg yor région de Fatick comme entraîneur de lutte. macha allah. man maa yoroon équipe bu Fatick bi. drapeau chef de l'État bu mu jël man maa ko jël ak ñoom. ndeysaan. en tant qu'entraîneur. daaw laa ko yorul parce que léegi man maa yor équipe nationale africaine. remplacé Ambroise Sarr. macha allah.
waaw doon indi seede yu rafet rek ci Langbar. xale bu am avenir la. dëgg la. bu amee staff. gëm boppam. mën na am lu bari ci làmb. ndeysaan. je l'ai fréquenté. bi ñuy dem ni chef de l'état bu mujj bi. nekk naa ak ñoom regroupement. xam naa ko daal. dëgg la. waaw di leen ñaanal yàlla lafal leen cat. amiin Amiin. amiin. yéen tamit ma leen di ñaanal ci seen émission yi ngeen di def pour relancer vraiment la lutte au niveau de la région. macha allah. incha allah. yàlla yàlla saafara lépp. amiin duñ la bàyyi yow ci sa wàllu bopp di nga jaar incha allah mais li ma bëggoon exactement mooy fréquenté nga ko est-ce que ñu li nit ñi seetlu ci moom yaa ngi koy seet mooy dafa ndiroo mbër bu am souplesse lu raal ci mbër aussi est-ce que constat boobu en tant que koo xam ne c'est un expert en lutte yaa ngi koy gis ci moom. Langbar weesu na am souplesse. souplesse lu ndaw la ci moom il est très souple. yéen a ngi may dégg baax. dëgg la ñu lay dégg bu baax. Langbar moom yaramam yaramam. tase nañ fu ñu temps yële. ma ne ko Langbar boo entraîné. 6 mois yu dëgër. di nga ub làmb. mais des fois amoo jotam. dëgg la. parce que yenn saa yi nga nekk ci entraînement yi yenn saa yi nga nekk ci liggéey bi. dëgg la. mais boo man par exemple su ma la téyee 6 mois. boo bokkul ci meilleur lutteur yi ñuy jël Sénégal ni kii mooy meilleur lutteur en lutte simple. ndeysaan. ma bàyyi tàggat yaram. macha allah. Langbar moromam munu ko. dëgg la macha allah. problème bi am rek mooy ñàkk jot. Langbar moo amul jot des fois mais Langbar bu entraîné sérieusement pendant 6 mois. toj dëkk bi. macha allah. macha allah. je le connais très bien xam naa ko bu baax ba ma koy suivre ëpp na 5 ans. moom mi ngi noonu toog laaj ko. ndeysaan. Fatick di ko soxla ma koy soxla mu ne ma coach dinaa ñëw des fois mu am ay problème mu poids. mais Langbar ma ne la en 76 kilos 86 kilos. amu ci morom te di ngeen ni mës naa leen ko wax. incha allah. incha allah. kontaan nañ ci sa intervention ah. jërëjëf ñoo far. et merci beaucoup. merci beaucoup monsieur Bafa. kontaan nañ d'abord yaa ko gisandoo. mu doon koo xamante ne wëlërale lay doon ci yow. boo amee commentaire looy def ci appelam na lay. ok di kontaan si moom bu baax monsieur Bafa. moom sama lépp la sama grand la sama xarit la sama lépp la. aussi yor équipe nationale. moom moo ma yóbboon chef de l'état moom ak Ablaye ak monsieur Mendy. ñu dem chef de l'état ñu wóolu ma ba yóbbu ma 76 kilos. ma dem yàlla jàppale ñu dem ba final waa Dakar daan ñu final. mais aussi di kontaan si moom trop di kontaan si moom trop vraiment. borom baax la sama nit la sama lépp la. di ko jaajëfal bu baax. ok am na solo bu baax a baax mbokk yi mën ngeen ko defee noonu ku ci nekk ci yéen. war na mën a woote ci numéro bii di fulate ci écran yi muy 78 116 82 38. 78 116 82 38 ngeen bëgg a wax ci émission bi. ou bien ngeen bëgg a wax ak champion bi nga xamante ne moom mooy Langbar laaj ko ci li nga xamante mooy ci carrière am ci discipline bi mu ne li nga xamante ne mooy ci sport bi. dañuy continuer d'abord. te yaa ngi woon di wax ne yàggoo ci école bi. école da nga dem ba ci biir comme ni ñu koy waxee mbër yeeg yooyu li ñuy wax kalaasu gor yi rek xam ma CM2 ou bien wala weesu nga ko ou bien tamit. waaw dem naa ba 4e. dem nga ba 4e. jàng naa ba 4e année bu may def 4e nag booba làmb ji def maa jox bopp trop. ndax xam nga ku nekk xam na élève day kaaya day ñàkk xaalis. dëgg la mais chaque weekend dama doon jël làmb. li ma doon jël làmb moom laa doon téye weekend ba weekend. chaque weekend ma dem ba gisatuma jàngi dara mënatuma toog classe ba dugal sama bopp bi dara benn matière. si laa dem wax sama yaay ne damay mbaali. sama yaay ne mukk ma ne ko damay mbaali ma dem Joal di mbaal. ci géej waa ci géej gi ma dem Joal mbaal mi metti trop géej gi di yëngatu trop. kon daal yow ñam nga ci arrière boor quoi. ñam naa si trop ma nekk foofu mu metti ma ne lii jàng moo ko gën a neex. si laa gàdduwaat sama saak dem ñibbi. dugaat école di jàng. mais 1 mois 2 mois laa defaat wax sama yaay ne maçon laay def. boo demaa dëgër bopp. sama yaay moom lu ma ko proposé rek moom daf maa bëgg trop mais lu ma ko proposé rek moom dafay ànd ak man. si laa dugg maçon.
nekk si maçon bi am 1 mois 2 mois bi xam ne man bàyyi naa jàng tout tranquille ma wax sama yaay ne léegi maçon nga tu may maçon dafa métti. nga bàyyi waat. ma bàyyi ndax maçon moom vraiment lu ma gën a neex si maçon ak lu ma gën a remarqué si maçon. damaa dugg am ay 2 semaines 3 semaines laa am. tabaxal sama yaay. ndeysaan. tabaxal ko néeg fu muy fanaan. macha allah loolu moo gën a marqué si maçon nag. mais comme def naa lii moom. sama jaañ waat ña. ok mais mu mel ne tamit ku am affection parentale la nu ma la déggee ngay wax surtout ci sa yaay parce que am na ñoo xamante ne li ni mel bu amee sax duñ bëgg a fàttali ko ne sama yaay waxoon na ma bàyyi mais souvent boo demee ba siy gis succès. day doon ci yow ndam sax pour nga wax ne man de sama yaay lii la mu bëggaloon peut-être tey yaa ngi ci yoon bu baax. comment dire sama yaay nag daf maa bëgg. bu ma koy wax fii ba suba du jeex. sama yaay lu ma bëgg rek. moom bëgg na ko. des fois souvent daf may woo di ma nemmeeku di wax lu nekk. moom bu ma déggul sax day feebar complètement bu feebaree sax. daf may woo ni damaa feebar ñëwal ma gis la. wallaay moo tax dama koy ñaanal yàlla rek mu bàyyi ko fi mu gën a wër. caat nga ci moom wala taw. waaw may caat bu góor. am naa ay rakk yu jigéen waaye man may caat bu góor. mais est-ce que ça lui arrive souvent mu seetaan comme nga jël benn làmb nii mu am sens ñu won ko vidéo bi mu seetaan xam ne doomam moo jël làmb ji. non moom du ko nangu sax du nangoo seetaan sama làmb. du nangoo seetaan sama vidéo bu waaw ndax yërmaa ngi moom bu demee sama ne bu demee néegam sama photo yeeg la taf foofu noonu mais sama vidéo moom du ko seetaan quoi. des fois damay dem si làmb woo ko ne maa jël làmb ji. mu kontaan ma jël xaalis bi jox ko. des fois encore mu toog woo ma téléphone ne Doudou ñàkk naa xaalis lamb yi teguñ. ma ne ko yaay ma ne ko te concentré naa heure bu ma waxee loolu rek saa yu ma demee si lamb damay lekk. ndax am na lamb bu ma nekkoon caala. baasul di dugg si semaine bi. mu woo ma mu ne ma Doudou ñàkk naa xaalis. ma ne ko yaay boobu mu ne ma mu ne ma ndax lamb tegul ma ne ko ankay am na lamb buy teg si semaine bi 250 000 lañ teg. mu ne ma loolu xaalis la de mu ne ma demal da nga lekk incha allah ñaanal ma. yàlla def ma dem. dem jël làmb ja. woo ko jox ko xaalis bi. mu kontaan trop. di nuyu passage waa Thialane. waa Bassar waa Bassoul. waa Jirnda yëpp si île bi yëpp waa Ndangaan Sam yëpp maa leen di nuyu di leen di jaajëfal. maman ñu ngi lay ziare bu baax a baax. tamit vraiment di am mbégte ci loolu bu baax. parce que yombul sa doom bëgg benn mbir nga poussé ko si. waaw loolu tamit mais xeetu ñaan la tamit. yàlla si yàlla de barke. mais est-ce que yaa ngi fàttaliku première làmb bi nga njëkk a jël yaa ngi koy fàttaliku. waaw bu may njëkk a jël làmb mu ngi nekk làmb Gaage Bokar. passage di nuyu waa Gaage Bokar waa côté Ndolet fu ma yaroo. Ndolet laa yaroo di nuyu sama maman Mariama fu mu dem gënal ko fi mu jógee. moom gaañu na fa yàlla moo ma yar bu may am 7 ans. bi nii ma toll nii. si moom laa nekkoon Ndolet. foofu laa jàngee bëre foofu laa jàngee lépp. Gaage Bokar nag peut-être Ndolet la da nga koy dox rek ay 1 kilomètre rek. foofu laa njëkk a jëlee làmb. ok lu tax nga def si waa def làmb simple comme ni nga def nii mbapat ou bien nit ñi ñoo la consulter à travers sa staff xam ne yow mooy sa talent ou bien yow yaa def l'option pour ñëw dem ci làmb simple. waaw maa def option ndax suñu côté bi moom amul forcé nga jaar si simple. suñu côté bi mbapat rek moo fa am. da ngay dugg dama dugg si mbapat. man ak ñoom sama xarit. ñoom Assane ñoom Gilles Balde au passage maa leen di nuyu ñoom ñëpp waa Ndolet yëpp daal maa leen di nuyu. ñu ñëw duggandoo si làmb Gilles Balde waaw Gilles Balde Mende. ñu ñëw duggandoo si làmb Borendo. man foofu laa njëkk a jëlee ay saaku ceeb foofu laa njëkk am na année boo xamante ne moom dama kaa tëjoon. vraiment saaku ceeb moom. dama bëre bu ñu waxaat ma doo bëre ci saaku ceeb. waaw si laa door a bàyyi saaku ceeb bi may yéeg poussière booba ñi ma fekk poussière ñoo ma mag fuuf. loolu ban année la woon exactement. côté année 2015 laa foyantu si làmb. mais 2016 2017. laa door a def saaku ceeb normal. maanaam man bi ma déggee Gilles Balde dama foog ne Gilles Magu Ama ngay wax. non du beneen Gilles Balde la waaw. ok ay 2015 yooyu noonu. waaw 2015 laa boronte ni ay dukula. comme xam nga école dañu doon teg ay dukula. di teg ay ñu koy waxati sax ay riko xaw ma riko lañ ko wax xaw ma. ok waaw mais nag 2017 laa tëj saaku ceeb.
côté boobu moom booba saaku ceeb bi ñu teg foofu maa ko jël macha benn saaku ceeb laa daanu te man ak benn mbër waa dëkk mbam ñoo bëree ma yëkkati ba si kaw ma sànni ko dama ko sànni mu cipeelu jàpp ma si ndigi arbitre ne pii jël am na ne ma yow munoo daanu fii lii mooy sa jël si laa année boobu nag laa bàyyi saaku ceeb yéeg poussière ba ma yéeg poussière boobu xale bu ndaw laa tout tànk boo ma gisoon boo ma xamoon sax da nga wax ne kii mënul jël poussière ma dugg poussière benn at laa def poussière yéeg raw gadu bu may yéeg raw gadu encore booba boo ma gisee sax di nga wax noonu bi may def raw gadu si laay def tànk di def poids lourd parce que 2019 laa yéeg poids lourd si île bi te bu ma yéegee poids lourd si île bi yàlla jàppale ma trop année booba musuma daanu ay premier tirage nii non sama daanu yëpp final lay doon bala ma jël ko ay bawut ay basaar ay basul ay fii jënda jam ñaajo jonwaar foofu yëpp la yàlla jàppale na ma foofu trop sax côté année boobu ok léegi consultant yi lay saytu wala ñi nga xam ne ñooy animateurs yi ñoom ci seen wàllu bopp est-ce que yaa ngi toog benn instant ñu lay tëkkale comme performance man damay pressentir benn performance Modou Lo ci yow muy koo xamante ne moromam mun na ko ëpp waaye tamit mu doon daanaan ci daam parce que man wax dëgg bi ma gisee sa premier combat yàq CFA bu jaxaw dam avant may ibilien bi dama naan CFA de am na ndam fii parce que corpulence bi ni mu la ëppee mais bi mu la jàppee ci ndigg dama ne c'était un combat miracle loolu noonu avant ñu ñëw ci combat boobu est-ce que li ma la wax nii du la arrivé souvent quoi waaw man moom bu ma duggee si laamu man damaa yor fit boo xamante ne j'espère que man kese maa ko yor si laamu man moom damay wax loolu ndax bu ma duggee si laamu moom bu ma duggee si laamu damay ñaan tase ku gën a ngànd si làmb ji waaw man damay ñaan ku tase ku gën a ngànd si làmb ji man waaw si laay gën a am wala man pour ma bëreek ponkal moo ma gën a neex souvent may bëreek xale bu ndaw moo tax yéeg naa tànk gaay di wax lu nekk jotoo bëre tànk wàccal raw gadu affaire bi mais comme li ma yéegloo tànk bu may dama doon bëri raw gadu di bële xale yi ñu may trompé bu garaaw après man damay foog ne man dama am gàllankoor mbala devant fekk du loolu yow bërek poids lourd moo la gën a neex ne ci ngay jël sa jom sa énergie exactement ndax man bu ma duggee poids lourd boo gisee ren mi sama première lamb poids lourd la wu 1 million Foundiougne man ak Papa Ngane Sossokh ñoo ko finalu man ak Papa Ngane Sossokh ñoo ko finalu mu daan ma final man bu ma duggee poids lourd si lay gën a bëre ne bu ma duggee parce que bu may bëre poids lourd du ma moytu dara damay ñëw rek lu ma am jël mais bu may bëre xale après man souvent damay moytu lu bëri mu trompé ma bala mu jaani loolu lay bëgg di xalaat balaa may ñàkk combat bi mais bu dee poids lourd moom chaque jour damay am xel boo xamante ne mun naa laa daane nii suñu combat sax du yàgg ok sa diggante CFA da di combat bu ma neex parce que dama xam ne champion la sama boy la sama rakk la sama xarit la mais différence de poids bi ngeen bëree gis naa benn instant mu téye la ba gars yi dañ doon yuuxu jàppale daan na mais dama si jàngee kay est-ce que newul yow da nga bokk si nga xam ne dañ am point fort ku leen jàpp ci ndigg yow da nga ciy am point waaw au passage maa ngi nuyu CFA sama xarit la sama lépp la avant may ñëw si combat bi maa ngi rappelé bu muy ñëw caalaan di def si foofu raas si kër gi ma nekk foofu la ñëw dal bëri raas première tirage lañ ko daan mu dem poussière ñu daan ko premier tirage mu dem raw gàddu ñu daan ko premier tirage mu dem tànk ñu daan ko premier tirage ndeysaan après nag mu ne ma langbaar ma ne ko mu ne ma mexaada ma ne ko mu ne ma ne ko ñëwal mu ñëw ma ne ko bul mos a découragé si làmb ma ne ko ni ma la gisee nii mu ne ma ne ko làmb da nga ko téye sa loxo nekkul nekkum loo xamante ne dama kaa gisoon bala leneen mais damaa gis visage u CFA xam ne kii bu entraîné gëm boppam rek moom mun naa nekk la loolu daloon quoi waaw borom fit la nag borom fit la wallaay Hazim saison boobu dafa jàll première saison si obité ba ma dégg ne moom ak ordinateur ñëw final Dakar daaw exactement ma wax sama gars yi ne CFA dina nekk mbër force te waxoon naa ko léegi mu jàppee ma loolu nekk nit ku baax saa yu ñu tasee ma ak moom dafa foogoon ne sax man dama caalaan laa dëkk ndax man dama doon dem toog caalaan di seetaan yi ay baasul di ñib si caalaan ñu tase foofu ñu tase Mbine Mbaye Diop au passage maa ngi nuyu waa Mbine Mbaye Diop yëpp ñoom Ibou sama grand yooyu yëpp maa leen di nuyu
bu ñu tasee foofu si biir làmb ji ñu ngi waxtaan ma ak moom. ñu ngi waxtaan ba bu ñu demee final. mu ngi may wax carrément ñu neexal làmb ji ma ne ko acca na neex. waaw ma ne ko si na neex man moom bu ma duggee si làmb moom. ñi nga voilà exactement ñi nga xamante ne dañoo jóg ngir langbar. dinañ gis bëri dinañ gis ambiance. man moom tout le temps man lay doxee. man ku paas 1000 francs ngir langbar mbala ku paas 2000 ngir langbar. di nga gis ambiance di nga gis. doo ko rëcc waaw léegi si lañ def tase final ñu bëre bu ñuy bëre maak moom amoon naa njàqar parce que. côté bu nekk dem naa foofu. CFA ni teg booba nag saison bi dafa neex si moom trop ndax mbër souvent sa saison bu neexee. bu nekkee ci biddew voilà exactement bu nekkee si biddew sa biddew. da ngay naqaree daan. da ngay naqaree daan. bëri nañ ba si biir combat bi am naa ñaari avertissement moom mu am benn avertissement. à la fin nag jëli bi moom. jëli miracle la de. waaw. souvent jëlee day doon. mun naa voilà xaaruma ko woon foofu mais bu ma téye si ngem si lii si ndigi. amoon naa yaakaar ne. CFA dinaa ko daan. ndax dafa yëkkati. teg si suuf. ma ne kii bu ma segee mun na maa daan ndax moom dafa am poids. bu ma segee samp sama loxo yi. moom mun na ñëw. teg liam bi fii teg poids bi ma daanu ma ne comme moom ndaama la mënuma yëkkati bi ma jeex kon il est kon damay taxaw mu yëkkati door mu yëkkati waat door bu mu yëkkati waatee door si laa ko kromel mu am solo c'est des anecdotes yoo xamante ne lu baax a fàttali la parce que souvent nit ñi dañuy gis en tant que supporter yow miy bëri doo ko gis te fekk mën nga def benn action bu miraculeuse alors que te doo ko naw te fekk lu rëy lay doon ci nit ñi moo tax ma ne dinaa la ko laaj ba tey ñi ñuy seetaan avant ñoo jeexal émission bi mën ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 ku am question ci Langbar bu nga ko posé ku am question wala gis-gis ci làmb Siteu ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo nga ko wax ak looy félicité ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug ci li mu doon ci MMA bi muy champion du monde léegi est-ce que mën nga ñu wax ban journée moo la gën a métti ci làmb moo xam déception la ou bien loo xamante ne làmb boo waroon jël tasax nit koo xamante ne wax dëgg boo dëggalee mën nga ko daan mais nga ñëw sànni sa jël la. est-ce que waaw làmb moom saa yu ma daanoo si làmb rek damay am lu ma métti. làmb moom saa yu ma daanoo si làmb rek. damay am carrément lu ma métti ndax chaque jour bu may dem si làmb damay xalaat sama supporter yi. ndax man yàlla may na ma awma dara mais yàlla may na ma nit ñi. saa yu ma demee si dëkk boo xamante ni damay door a dem foofu sax. forcément am ñoo xamante ne xam nañ ma fa. forcément am foofu ñoo xamante ne ñu ngi may bëggee. bu baax te bu ma daanoo dañ may woo téléphone. di ma encouragé. moo tax saa yu ma demee si làmb daanu rek damay am lu ma métti. tellement que mun naa ñibbi nelaw ba bër set. ma door am lu ma métti. ndax souvent damay xalaat lu bari. damay xalaat sama mag yi encore nu may yeewoo ba gis leen. moo tax làmb moom vraiment saa yu ma daanoo rek am naa lu ma métti. saa yu ma daanoo rek am naa lu ma métti. mais ci biir yu métti yooyu daal yow défaite daal ngay bañ daal. waaw défaite si boppam moom wax dëgg waaw bëgguma ko défaite moom bëgguma ko. ok. te lu yàgg la de. défaite moom bu may nekk xale ba léegi. bëgguma défaite ndax maa ngi rappelé bu may nekk xale. amoon naa saison boo xamante ne poussière la woon sax damaa tegle ay cinq drapeaux yoo xamante ni damaa dem daanu bu ma ñëwee damaa jël sama bagage yëpp upp leen gas waaw ma ne bàyyi naa làmb si la internet xaw nga ndaw xale moom damaa internet bi jotaat sama doole te defet sax defet tey defar mbër voilà exactement si la toog internet waat carrément saison boobu maa ngi am 13 final la am saison boobu 13 poussière laa jël 13 final boobu maa jëloon ko ay Ndorong ay Mbassis ay ginnaaw Fatick dëgg bu ñu wax Joral xam naa exactement jël naa foofu poussière année boobu 13 final la am macha allah daanu 3 jël 10 yi macha allah léegi laataa ñuy dugg ci combat ni nga gisee combat Siteu ak li nga jàppane moom la moo doo war a mën a taxawaaye pour jaay làmba ji côté boobu ak ki nga xam ne mooy Reug Reug daa am question yoo xamante ne il faut ñu laaj la ko c'est des questions tic au tac dama lay laaj nga ne ma waaw wala déet amul argument quoi. waaw si waaw instant yi est-ce que Langbar célibataire la. waaw Langbar célibataire la. waaw am na looy rëccu ci làmb. bien sûr que oui. ok est-ce que Langbar poids force la ci moom wala faiblesse la ci moom. poids faiblesse la si man.
man bu ma amee poids rek du ma mën a bëri. mais Lang Baar yaa ngi argumenté de. waaw aja baal naa la ko dañ demaat quoi léegi li ma bëggoon xam. est-ce que yow si sa wàllu bopp maanaam am nga référence ci làmb. bien sûr que oui am naa référence bu baax. bu ma la tuddalee ñaari maanaam sa référence ci làmb ci monde traditionnel ci côté làmb mbapat est-ce que mën nga ma ko wax ma laaj la ko ci làmb mbapat kan la ak ci arène bi kan la. arène bi kan la waaw. ci mbëru mbapat yi kan mooy ci sa référence. mbëru mbapat yi ordinateur. mooy sa référence. waaw ordinateur sama référence la ak Lang Baar bi may woytu. ah kon yow Lang Baar kon yow ci mbër nga inspiré woo ci sa tur. waaw Lang Baar sama mag la sama xarit la woon. mu ngi bëre ba tey. non mu ngi Espagne. ah Espagne la nekk mu ngi Espagne waaw. ok mu ngi Espagne mais champion la woon. ok ñëpp a ko xam. ok mu nekkoon nit ku ndaw encore ku man te poids loolu la doon def yàlla jàppale ko. trop si làmb. ok ñu doon ànd maak moom booba du nëkkaguma sa mbër 100%. ok ñu doon ànd ak maak moom lu muy def day ma trop. waaw. ok da nga aw équipe nationale da nga ko mës a def. équipe nationale waaw dem naa Fatick ren. ren ñu ñoo ko représenté. passage di ñu sama njiit yi yëpp. monsieur Bafa mooy woote sànq. maa ngi koy nuyu monsieur Ablaye mooy président CNG bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. monsieur Mendy encore maa ngi koy nuyu ñoo ma yóbbu woon chef de l'État. ok léegi phase boobu ñu wax nañ ci yow xam naa mënuñ jeexal dara. mais comme xamante bi am na. incha allah bu ko jaree yenn sorties yëpp. incha allah Jama TV pare na. ngir di la accompagner ci communication maanaam ci sa wàllum làmb daal. làmb waaw incha allah maanaam ak li nga xamante ne bu ñu bëggee ay chronique ci làmb. nga ñu siy jàppale dañu ñëw dugg ci li nga xamante ne muy làmb Siteu ak kii mais dañoo bëgg nga tëjee ko ci anecdote boo xamante ne ñi lay seetaan peut-être benn fait boo xam ne mosu ko dund ci làmb. boo xam bu yow boo ko xalaatee xam nga man daa am lu ma ñaar yoo xam ne dañu ma jàpp reetaan ci làmb. mooy mbër ak lu mu guddi am na benn mbalka bu ñuy teg da ngay gis mbër bu ñëw tànk naan lijjantewul ndax poussière na am déet maanaam loolu ngóora la daal. deuxième bi am na mbër bu mos a ñëw ba si sama gars yi di bëre am naa ci ay commet ne mbër bi dafa ne fii ñandu ñu ne waaye kii moo salte mu jëlaat ko def ko nii quoi maanaam gën leen wax ne mbër daal dundam mooy loolu quoi maanaam dundu góor dëgg la quoi ak ay anecdote wala nga dem ci benn dëkk amoo foofa naan seddaay bi mu ngi fii wala leneen ak leneen est-ce que am nga anecdote boo xamante ne daf lay jàpp ci làmb mu jàpp la reetaan. waaw day metti trop xam nga mbër day dund lu metti avant ngay nekk mbër dëgg da ngay jàng mbër jàng la làmb jàng la rek booy door a dugg si làmb lu nekk da nga ko daj lu nekk mais à la fin da ngay dem di jàng comprendre na ba passé étape yi yëpp nekk étape boo xamante ne yow noble ngay doon comprendre na li ngay wax nii nag mbër yi am na ñoo xamante ne diñu lay jox ay sunguf ne lii danga koy bugg di naan di sangoo mais man moom mosuma nangu loolu waaw man moom mosuma nangu loolu sunguf bu ñu ma jox si làmb ne danga koy bugg di naan di ko sangoo dama koy bugg di sangoo waaw bu dee sëriñ sax dama koy bugg di sangoo parce que wóorul quoi comme on comprend nga ndax sunguf bi ngay naan mun naa yàq sa biir bi mun naa am loo xamante ne mu ngi koy def sa biir bu dee reen moom mun naa ko wala exactement bu dee reen man mun naa koo naan bu dee reen mun naa ko naan mais sunguf moom dama ko naan waaw mais mbër moom bu duggee si làmb ay ñandu yi nii yëpp yëfu góor la quoi yëfu góor la boo duggee bi ma dégg adet boobu ça fait 5 ans mais dafa ma neex parce que dama bëgg a wax ne làmb yëfu kii la quoi voilà yëfu aar la boo duggee si làmb moom da ngay ànd ak confiance boo xamante ne souvent yow doo xamati sa fi nga nekk ndeysaan voilà doo xamati sa fi nga nekk léegi man dama bëgg nga defaral ma benn anecdote si séeréer comme ka andoona yee mosaano ñëw no njom bo mo fatanga sax ko wetan wan jala exemple xaro exemple a soɓanga mosaano ñëw i simna fogole séeréer fop wena laka séeréer fop maxo simna den a pisandun salaamaaleykum maaleykum ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay soxna si maa ngi lay yaa ngi ci biir Jama TV noo tudd ak fooy woote Kumba Ndiaye Rama Kumba Ndiaye soxna Kumba ñu ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi leen di ñu ngi lay déglu acca yaa ngi ci biir émission bi
xam naa crédit bi la mais bu fekkee da ngeen am difficulté pour duggee ci connexion mun ngeen jël crédit wala ngeen jël appel WhatsApp direct Langbar aca i mba ndet no anecdote na andoona yee mosa no ñoow no njom i simna fogo sereer fop wena kullu xana laka sereer rek maxo simnam simna a ñojoor bo nofna fayako simna kaado me genum a paax moƴo simna den parce que borom mbaaxo actuellement neke laafo pir ɗik rek ndefatu maaga te ref mi fa Zil Balde feke looma passage simna Zil Balde paax to ñaanan mbay délégué Thialane aussi maxo xeɗanan na combat um fe xeɗam roog a ciin ndam le 7 décembre feke i ndeta i njom moom vraiment i njom moom a marqué i njom a refa ref ka andoona yee a marqué xa marqué souvent bugaam bugi njom xeeñes to kena ƴufaan ceres fop i njom a ref waagaam o leka parce que fapes i mbir a re'u maages fop i mbir a maaf reke maafir i rok njom aussi bugi njom fañ aussi defet parce que i njom moom mi moom fañaama fañ defet te ref i njom te ref lakas fañaama fañ defet carrément ten taxun i njom moom a refa ka andoona yee aussi mi naam naago moofa rappeler an te ref comme yem fi'a ay mbapat ke mbapat rappeler am yem fi'a mbapat ka andoona yee vraiment a marqué axam trop maam moofa fi yones i mbaxtaana njalan mbi'a fop parce que roke mi retegam a ret njom mi bug am bug bagage njom man dama bugoon bagage laam bug am bug bagage njom parce que créer gama créer mi créer gama créer mbisa njom même a luqe se magin ange sax ñaapi gama ñaapi kontaan giro ñaapi gama ñaap xam morceau ɓe ka den na luqe se ndax luqe waago magin xumo xa liir fi'a fop parce que bug ama bugi njom kum bugi mbir na ten tax nin soko roka njom o leng may iram bagage na adna i njom bug ama bug bagage gimo siriñ njom parce que o ga angam wiin we sa legale Langbar refe o waag na ɓisan Langbar ka mystique mais bien vrai que mystique a faga njom mais i njom o waaga ref mi boog min no saas i njom o waaga ref a jega doole mais o waag refu ten 100% parce que naga ga xa magin na ba fa sabab to waag ke dara yo exactement xa magin na ba waag fo sabab to waag ke dara to pour ti jango drapeau sax a yoɓeer waaga ga oxa new na koy a waagi njom lum a wegange sax xana a gisato xa njom comprendre na i ndaxun i njom moom 3 keke ref ten te ref o waag mystique fa doole doole a refa 100% njom mystique a welta wel to fes parce que o jeganga mystique waaga maaf to fes na andoona yee sax o andino kum nu mbaagam maafir no lange o maafin to andiro nam maaftano waaw ko sax xaye a soɓanga ko baser oox no mystique a soɓanga ko baser oox no force manam no entraînement kaaga wona ci'ano xoof ndaa ke andoona yee ci'kino xoof te ref mystique o retanga bo ga atiro xe na coxang maasa exactement xango koy kaaga tamit c'est une expérience quoi ok ndiiki avant dernier appel i ngotan xaye Modou Lo a refo ɓiino seereer côté Safeen Siteu refo ɓiino seereer a gen côté no foof le a mbaro njeg combat pour wo xaraxu for Siteu no njom ka andoona yee a xotangaan a waa jeg teen Modou Lo wa jeg teen ndam fo Modou Lo yit ko refna teen vice versa en tout cas deno dig fop pires a ndef Modou Lo ana gara saate es te refi Ndangaan ma lay Njomboor fe na yoona fa Modou Lo maageso Siteu ana gara a kaado ma tokores a fapana fap ko deno dig fop pires a ndef combat fe koy waage yomb ref ke combat fa yomb na fop a njanga victoire a cooxna Modou Lo to Siteu a gara anda o jasnoranga fa ke bugoona te lerom xile keke bugoona o xo'i o leng waagiramo tere o ñako daawin wa exactement leng waagiramo fañco ten to Siteu koy a jasnor fa ate bugna ka andoona yee a refe ti piatre fa den parce que o ɗeetanga interview ke andoona yee a mbalaqa o ten kaaga soom a ñaaneegu i ndiig a reta koy ba ses ba jasnor fo ten Modou Lo koy a leyne keke mi saqun comprendre ten taxu combat faaga a refa ref combat fa andoona yee fat wiin we mbi' teen très attention parce que sereer waagaam o lay majeure partie sereer fop a inwa pour a ndam ta Siteu Siteu nete préparer ta combat feke mosimo ga te préparer ta nen combat i Modou Lo koy a jala a physique a to Modou Lo a refa roxa andoona yee a ɗome jangat njom Modou Lo na ku waagoona mbeta Modou Lo rek a reta ret no saaxaaga a ƴutata quoi i Modou Lo waagiro lay Modou Lo keke maafel Modou Lo fop a maafel bala moƴa ande Modou Lo a waaga njom o soɓin contact Siteu aussi bala anda ye a waaga njom Siteu naage maafel aren maaf raxan aren Siteu waagi njom trop
awaga jom trop wine mboga ko a jega public quoi anda i sita wagi jom trop parce que i njom fare sen i njom o nano fiya ona contact am mayo rek gar tokof o bugangan aussi contact am mayo suivre an gar tokof to sita waga jom trop en tout cas dal combat fe waga mole combat fa ɗum ref ka dernière question no côté Modou Lo fo Siteu dañoo gis ne maanaam ngeen baal ma nag vraiment souvent il faut ñuy dem ci séeréer yi ndax public séeréer bi du am mais bëgg nañ xam tey public bi nga xamante ne Modou Lo ak Siteu am nañ ko mais dañu gis ne ñu am palmarès lañ mais ci côté communication événementielle ni ñu mën a def ba jaay ko dafa des souvent sax Siteu mooy jéem a vanté wu pour jaay làmb ji mais Modou Lo day xaw a réservé wu loolu du am benn côté bu muy rey làmb souvent daal. waaw man ñëpp a gis loolu ñëpp a gis ne làmb ji moom Siteu moo koy jaay. ndax Modou Lo moom dernière face à face bi. Modou Lo deful dara. comprendre na mais nag Siteu moo gëm boppam. moo xam ne li Modou Lo yor. moom moo koy jël. comprendre na lu mu doon mébét. moo nekk si kanamam. mu war koo jëli. man loolu laa gis ne looloo tax Siteu instant ni amatul compréhension amatul dara. dafa war a ñëw jël li Modou Lo yor si loxom. ok daa mel ni ci politique daal ki yor mbir mi daal day naan teg léegi opposant bi daal moom opposant bi waaw comme exemple man mi bu ma duggee si poids lourd exemple man bu ma duggee si poids lourd damay yëngal. comprendre na damay yëngal di xëccoo. ñi nga fa fekkee ne voilà exactement poids lourd ni teg naka. ok léegi boo amee exemple dernier kàddu boo xamante ne sa naataango di rëg-rëg. wax dëgg mu nekk champion du monde tase woon ndax doomu Russie daan ko mu doon loo xam ne même le président Bassirou Diomaye Faye félicité na ko loolu ban mbégte nga ci am. waaw dañoo rafetlu loolu trop parce que lamb moom lamb dafa ñàkkoon lii ci Sénégal. ndax ñi fi nekkoon yëpp ku nekk daa suufiloon lamb. président Diomaye ñëw rek génn. représenté drapeau bi am ci ndam. moom message ko ñëpp kontaan ci loolu rek moom. souvent damay kontaan ci moom trop parce que rek borom baax la aussi. surtout. ñu ñoo doon bokk entraînement Thiaroye. macha allah man ak moom ak ñoom Bukki Ndangaan. da nga mës a nekk écurie Thiaroye. oui foofu la ñu entraîné. ok ñu ak ñoom rek ak waa Thiaroye. ak bi ñoom Bukki Ndangaan ñoom bay délégué. ñu ñoo nekkoon foofu. mais rek lu mu am ci làmb rek daf ko mérito. rek lu mu am ci làmb rek daf ko mérito ndax moom dundul dara lu dul sport. dundul dara gëmul dara encore lu dul sport. foo ko fekk waxtaan bi. sport la. foo ko fekk waxtaan bi sport la. moom la gëm daal. waaw moom la gëm. ok moo tax bu mu génnee am ci lii damaa xamoon carrément rek mun na am lu ëpp lii sax. ok lu ëpp lii si la mun na ko am. mbër yi tamit xamaale ci que ne mbir mi dara jombul kenn. dara jombul kenn. surtout léegi tey dernière question avant ñuy tëj émission bi ci côté rëg-rëg ñenn ñi dañu wax ne nit mënoo dégg wiiw ba pare ñu wax def la le vainqueur du monde ñëpp rafetlu ko ngay wëlbatikuwaat maanaam di ñëw di bëriwaat Sénégal bu ñu la daanee day doon déception man leen souvent mën naa ko dégg din paam ndax da ngay gis ko am ne ministre la ci ministre bi mu doon xëccoo ji maire ca dëkk ba ñu door ko fa est-ce que yow da nga jàpp même perception ko bi dafa war a concentrer wala ou bien war na ci boole fii làmb ji ou bien. waaw ànduma si sax. maa ngi dégg si benn émission barki démb rek mu koy wax. mu ne bu génnee si combat yi nii dafa war a bàyyi làmb dafa bëgg a bàyyi làmb mbala bu rek Francis Ngannou. dafay bàyyi làmb. man si loolu laa ànd. ndax rek mënul di bëre ay milliards. di ñëw di bëgg a xëccoo fii ay millions. non. vraiment dafa war a concentrer foofu. dafa war a concentrer wu fale. bëre jàppale waa Thiaroye jàppale waa Sénégal. comprendre na ndax rek si buntu bu mu nekk nii. dafa war a def Sénégal loo xamante ni ñëpp dinañ ko naw. te loolu noonu si concentration bale rek. moom moo ko war a exactement ndax rek mënul bëre fii nii. ba def loo xamante ni kenn defu ko si làmb ji fii nii simple bi. aussi. ok macha allah léegi ñu ngi ci suñu njeexital émission est-ce que pare nga ngir dugg arène ndax mos nga fa am combat tamit. waaw mosuma am combat arène mais dañ ma doon wutal combat nag. mais mosuma am combat arène. mais daax ko maanaam boo si amee combat da ngay jël. waaw saa yu ma amee combat door moom damay bëre. ok bëgg naa ko trop. mais yaa ngi def kii ci entraînement ci dóor. waaw jafewul loolu moom dama wax ne jafewul quoi. ndax commune compétition bëre. boo duggee si dóor bi moom. di nga ci am ndam waaw di nga si am ndam. ndax boo seetloo instant ni ñi nar a téye lamb dóor bi.
ñëpp dañoo jaar si mbapat. ok te aussi ñëpp dañoo def loo xamante ne si mbapat. c'est extraordinaire la. ok yow instant yii lourd ngay bëree wala léger. man léger laay bëri. mais à toute façon damay dugaale. ok lourd. ok mbégte la woon bu amut àpp ngir di janoox yow vraiment merci beaucoup ci sa teewaay kaddu gi maanaam débat bi waaw. salaamualeykum. ñu ngi lay ziare yokkal kaddu gi. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziare bu baax a baax sëñ bi. naka mu. alhamdulilah. delloo ziar bu baax a baax man la Lamine Ndour. Lamine Ndour foo dëkk. allo Lamine. Palmarin. ah Lamine borom Palmarin acca yaa ngi ci biir émission bi bàyyi nañ lax sa champion ngeen wax. waaw champion bi de moom vraiment champion la bu jar a jàppale moom vraiment. macha allah. am na talent man mi xam naa ci dara. ok waaw da ngay wàññi télé bi bu dee moom ngay dégloo nga dégloo téléphone bi quoi après mu gën a yemb quoi. dëgg la. waaw acca yaa ñu ngi may lay dégg bu déglu. baax. ma ne moom champion bu jar a jàppale la ku ko jàppale daal dina dem ci làmb. Ndeysaan macha allah. waaw parce que xale la gëm na lu muy def nangu na entraînement day tëdd heure. te mbir mi moom loolu ci gën a am solo. dëgg la. waaw xanaa di sàkku ñaan rek ñu gën koo ñaanal bu baax a baax. macha allah amiin amiin. vraiment champion la am na yar tamit te loolu yëpp ci sport la bokk. la discipline avant tout te moom moo wax dëgg yàlla nit ku am yar la bëgg nit bëgg ay mbokkam gëm la muy def. ndeysaan. waaw buñ ko jàppalee daal je pense que moom mun na doon quelqu'un ci lamb ji quoi. wax ji rafet na. waaw vraiment kontaan naa. damaa yéex a dugg nag parce que dafa am ci lu ma nekkoon moo tax. mais maa ngi jégal bu baax a baax champion di lay ñaanal xam nga gudd fan ak wér. amiin amiin Lamine amiin amiin Lamzo amiin amiin amiin. Lamine. waaw. ñu ngi lay bëggee bu baax sëñ Lamine. ok jërëjëf merci beaucoup. ok merci kontaan naa na mayu Lamine. ok mi dégg ma paax mbir. te kontaan na macha allah. ok. ok merci beaucoup Lamine kontaan nañ ci sa intervention xam naa waxtu bi ñu ngi ñuy signaler que ne waxtu bi dab nañu. mais di la fàttali que ne mbégte la bu amul àpp di la dalal. ci sa présence vraiment ana lan ngay tàggatoo ak mbokku. aussi avant may tàggatoo maa ngi nuyu Béatiti. sama xarit sama lépp. Béatiti waaw benn yoon moom dañ ko waroon indi. fii mu toog fii waaw Béa moo may solal ku bëgg yére rek dama si Béa. Béa moo may solal sama sensé Béa la. aussi maa ngi koy nuyu au passage maa ngi koy bu baax a baax a baax. borom baax la. Béa ñu ngi lay nuyu. ok di wax ñëpp ñuy an Jama TV di kontaan si ñoom ñëpp. di leen di wax ne maa ngi jégalu bu baax. wax moom neexul des fois ngay wax loo xamante ne. neexul ñi dina neex ni dina neexul lale. mais lépp maa ngi jégalu si kàddu yi affaire yooyu di kontaan si ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi seetaan ñu ngi dagg seen yite di seetaan Lang Barakaatu si Jama TV. di kontaan si ñoom ñëpp. ok macha allah. ah kon mbokk yi ñoo ko gisandoo vraiment mu doon vraiment une satisfaction ngir dalaloon ko. ñun dañuy xool ay yëfam gis nañ ne champion boo xamante ne. gannaaw ñun ci fi ñu ko féetee. ñi nga xam ne ñooy encadré am bu ñu ko tegee loxo moom tamit mun na am dara ci làmb ji. vraiment yal na ko yàlla fay te di ko remercier. képp kuy seetaan ci làmb ji nga xamante ne vraiment ci émission bi à travers Jama TV. ñu ngi lay bëggee di la sant di nuyu nag suñu directeur général comme ni ma koy waxee moom moo ma wane askan wi vraiment loolu c'est un témoignage boo xam ne dama koy def ci moom di nuyu waa kullu xum ku dëkk Jaxaaw dëkk Somb Yandé ko du seen sama dëkk képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre di ñu saxoo di ñu bëggee vraiment waaw di nuyu nag Aliou sama copain maa ngi lay nuyu bu baax Aliou borom fële Maaba di am si yow mbégte bu baax a baax képp ku ñuy seetaan jaa ngeen jëf gars yi ok jërëjëf macha allah merci beaucoup